ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñen leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu koy waxee bu fekkee gan nga ci seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi daal di like vidéo bi ndax loolu dina si am solo bu leen fàtte di like di aimer vidéo yi noonu ñu ñëw si vidéo bu am solo def jàngat ay révélation yu pertinente jëm si ci bi nga xam ne ki di imam Bamba Sall daal dina koy def si kaddu yi nga xam ne nag ki nga xam ne moo di Abbé Latyr daat na koy yëkkati si sortie premier ministre bi di Ousmane Sonko mu nekk nag coow loo xam ne jamono bi mën nañ ne moo nekk actualité Sénégal démb ak tey mu nekk ay kaddu yoo xam ne dinañ si ñëw kaddu yi nga xam ne moom mii di Abbé Latyr daat na koy yëkkati jëmale ko si premier ministre bi di Ousmane Sonko waaye réponse bi nga xam ne nag kii di imam Bamba Sall daat na koy def mu nekk tamit ab réponse boo xam ne mën nañ ne xam-xamee na lool dinañ si ñëw li tax ñu wax lu ni mel. waaw en fait que na Sénégalais tey ci affaire bi Cheikh Ahmed Bamba Sall macha allah kàddu yi am na solo lool mais man ba tey kàddu yi lu mu am solo tamit teguma ko kàddu jàmm waaw ndax xam-xam la wax boobu du moins wax na xam-xam mais xam-xam bi waaw mën naa ne amulul solo mën naa ne amuluñu solo daal. démb dugal naa vidéo bi sax par leer mais looloo taxoon ma dugal ko fi pour wax si dama diglu sénégalais yu bari ñoo xamante ni ay boroomi xam-xam lan ku mel ni Cheikh Ahmed Bamba Sall bii nii ak ñeneen ñu wax mais gëm naa ni li ñuy wax yëpp affaire de politicien laa siy gis te fi muy jëme Sénégal baaxul. waaw fi muy jëme Sénégal baaxul de ndaxte surtout Cheikh Ahmed Bamba Sall wax na benn wax bu am importance mais wax bu mën a yàq tamit muy que ni majorité dëkk boo dem majorité bi ñoom ñooy jiite ndaxte majorité ñoom ñooy fal voilà mais sénégalais doxewul noonu Sénégal dafa am ay réalités yu muy doxee ndaxte République française dañ ko tënk ci chrétianisme mu ni république Sénégal dañ ko war a tënk non mu ni dañ koy tënk kon selon kon ni dëkk biy doxe mais dëkk bi naka lay doxe république française moom moo fiy dox république française moom moo fiy dox fii nii ci Sénégal tu vois ay loi France moom la ñuy attewoo kon lépp loo xamante ni ñoo ngi koy def rek nañ ko def ngir jàmm nañ ko def ngir xam ne dañoo am suñuy voisins yoo xamante ni dañoo sekk teraanga bokkuy añ bokkuy reer bokkuy ndékki bokku naan ataaya bokk ay ngalax bokk ay laax bokk ay xaru tabaski bokk leneen ak leneen ndax ñun suñu xewlee dañ leen di tibbal yàqal leen ñoom tamit suñu xewlee dañ ñuy tibbal yàqal ñu gis demlante boo xamante ni dafa rafet loolu ñu dëkk ci quartier yi nag xaj na yenn dëkk yi sax doo fa gis chrétianisme bu bari ndaxte bariwuñ fa wala buñ fa amee tamit ay benn ñaar lay doon mais boo demee tey ji fu mel ni Ndakaaru ak yenn zone yi nga xamante ni chrétianisme dafa bëri da ngay gis ñuy demlante am na dëkk yoo xamante ne sax chrétianisme moo fa ëpp jullit yi kon tey boo demoon fu mel ni Fapal ngel am nay jullit mais chrétianisme moo fa ëpp tu vois léegi nag yii nii yëpp dafa bokk ci loo xamante ni ñun suñu dëkk noonu lañ ko mooñaale culture bi loolu la amee muy diggante dialogue islamu chrétien nañ ko gën a rafetal ñu bañ ko ñaawal nanu xool naka la ñuy waxtaane ñu def ko ci jàmm bu jaree ni école chrétien ñoom kat lii lañ bëgg ñu bàyyi leen ci loolu noonu ñu continuer ci jàmm képp ko am sa doom te muy jullit boo ko mënee génne foofu loolu nga génnee ko fa
nga dugal ko si école yi nga xamante ne ay école yu l'islam lan école yoo xamante ni kenn du fa tere muuru. beneen bi tamit bu nekkee ni gouvernement bi mën na leen satisfaire ba nga xamante ni mu recruter ñi nga xamante ni nii comme tey jii nii am ñoo xamante ni dañuy jàngale si yenn école chrétien yi voilà ñu jël leen tamit fay leen comme ay enseignants ñu def comme culture boobu noonu si ñoom école bi nekk école boo xam ne école publique lay nekk ko chrétien sañ na fa jàngi jullit sañ na fa jàngi leneen ak leneen sañ na fa jàngi ndaxte ñoo bokk école yi du chrétien yëpp ñoom ñoo am ñoom ñooy dem si seen école yi am na chrétien yoo xamante ne si école publique yi la ñuy dem kon nañ ko waxtaane mais wax yi may gis nii nekkul luy defar day nekk luy yàq voilà te tubaab bi ay saay-saay lan ay saay-saay pire lan voilà. am ñoo xamante ni dañuy confondre enseignement général ak enseignement religieux waaw bu ma déggee ñi boole ñaari bokkul li ñuy jàngale ci daara ak li ñuy jàngale ci école catholique yi loolu c'est diamétralement opposé parce que école catholique yi enseignement général lañ fay jàngale n'est-ce pas waaw li suñu doom yi di jàng ci école primaire yi ci école publique loolu lañ fay jàngale waaw mais bu fekkee tamit daara yi suñu diine lañ fay jàngee ñoom seen biir am na foo xamante ni seen diine lañ fay jàngale bu boobaa bu fekkoon élève bi dafa dem foofu di jàng seen école yooyu nga xamante ni seen diine lañ fay jàng mën nañoo comprendre mais ci école catholique yi waaw privé catholique yi enseignement général bi ñuy jàngale ci école yi moom lañ fay jàngale waaw jàngale wuñu fa seen diine ñun nag suñuy au contraire ñun suñuy daara diine lañ fiy jàngale suñu diine lañ fiy jàngale waaw enseignement général bi ñu bokk nag ñun ñëpp tey ci suñu école publique yi nii boo fi duggee da ngay fekk chrétien bu wala chrétien bu takk croix waaw di def ay pratiques religieuses kenn du ko tere waaw parce que enseignement général la ñu nekk foofu noonu mais fee tamit seen école privée yi tamit c'est normal que ñun tam suñuy doom suñuy rakk suñuy mag wala suñuy am di jàmm dem jàng fa muuru fa sax seen kaamit bu leen neexee toog jàng waaw ñoom tam bu leen neexee tamit seen doom bu ñëwee tamit nekk fa ak seeni bagage ñoom tamit loolu du problème mais boo leen toogee fii di naa ay fii suñu diine lañ fay jàngale fii suñu diine lañ fay jàngale non c'est pas ça école yi yëpp enseignement général lañ fay jàngale muy enseignement bii ngay jàng ci école primaire bi nekk sa wet wala lycée bi nekk sa wet loolu lañ fay jàngale pour mu clair parce que yéen a ngi def confusion des sujets waaw ñoom ñaar bokkuñu bu fekkoon dafa am na école yoo xamante ne ñoom dañ fay jàngale seen diine foofu suñuy doom wutuñu fa dara waaw wutuñu fa dara parce que loolu xamante ne doo ko pratiquer du sa religion jëru nga koy jàng ñoom tam suñu daara yi tamit ñoom it noonu la demee duñ fi ñëw waaw li mu nekk enseignement général nga xamante ni njàng mi ñëpp a ko bokk même examen la ñuy passé même bac même BFM même CFEE yëpp waaw loolu la rek yéen yéenay jaxase rek mais affaire yi Ousmane Sonko man moom vraiment ànduma woon ak moom mais li mu wax fii lu leer la enseignement général la mën nañoo bàyyi ñi def seen voile ñëw jàng fa yaa ma gën a xam bu passé na buñ fa génnee nekk ci leneen